ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bala ñoo def dara nag dañuy jégalu bu baax ci kàddu yi ñuy bëgg yëkkati ci kanamu sunu kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax yoonu murit ku ne xam na ni mu doxe yoon la woo xam ne Serigne Touba da koo tënk ci kilifteef te Cheikh Mouhamadou Mountakha tàmbale ko ca sunu waajuru tedd wa Serigne Saliou Mbacké moo ko jiitaloon lépp loo xam ne lu jëm ci mbirum lislaam la ak diine ji mu di ko def loolu. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw def ko mu nekki jëwriñ yoonu murid wépp. Serigne Cheikh Seydil Muxtaar ñëw yàlla na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg loolu tam ànd ko biir moom itam jiitalaat ko def ko jëwriñ teg ko ci mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak taalib yu Serigne Touba yépp mu nekk seen kilifa nekk seen jëwriñ. nun ñi itam ñu nekk ci ay ndigalam lu ñuy dox wala lu ñuy wax lu ne ci ndigalam lañ koy defe ci lañ koy waxe kon fii amuñ fi kàddu moom bu fi toogee toogal fi sëriñ bi li mu war a wax moo koy wax. liñ ci jiital rek dañ koy jiitalal rek ndax ku na xam ne julli ni mu màgge waxtu wu ne am na lu ñu tuddee naafile yu koy jiitu ngir màggal rek julli gi war a agsi loolu rek lañ jublu suñ kàddu yi waaye kàddu yi ñu war a wax ci sëriñ bi lay bàyyi ko di ko sant bu baax itam ni ko ñi ma jiitu ñëpp waxee ndax seere la ca ëpp solo mboolem ku lay dégg xam ne li ngay wax dëgg la waaye du ragalante ginnaaw moom nag mboolem li ñuy seere ci jëmam ji képp ku ko dégg boo du taalibu Serigne Touba itam tey ab jullit boo gisee jëmmam danga xam ne kii jëmm lu jox na dara àdduna tax ko jug danga xam ne jëmm ju ragal yàlla ngi waaye jëmm ju bëgg Serigne Touba ngi jëmm ju am pastef Serigne Touba ngi kon mu doy sëkk ab royuwaay ci mboolem ñi yaakaar Serigne Touba ak mboolem ñi aju ci Serigne Touba. bërki démb rek laa ko koy fàttali di ko waxtaane maag kenn ci njabootu Cheikhul Khadim bi ñu ciy waxtaan di wax ne sëriñ bi ne ko Serigne Touba liggéeyloo ci njabootu Serigne Touba gi ni mu ko liggéeyloo ci taalibe yi rek ni mu ko liggéeyloo ci biiru njabootam gi mu waraw ndax Cheikh Mouhamadul Bachir Serigne Moussa Bachir dafa wax de Serigne Touba da ko waxoon ne ko dénk naa la nga yor lépp lu aji ci lijjanti mbir yoon wi. mu wax leen nag ne leen man de bokkuma ak yéen ndax bi ma fay nekk ak waa kër Serigne Touba ñi ma ci mag bariwut kon ñu ci ëpp maa leen yilif yéen nag bu ngeen demee ba des fi ñi ëpp ci yoon wi dañ leen di mag boobaa nag la ma leen digal mooy na ngeen fexe ba doxeen wax ne ñëpp dañ leen ci roy sëriñ bii nag bi ñu demee ba gisatuñ doomi Serigne Touba noonu la doxe ci mboolem njabootu Serigne Touba gi
te mooy taxawaay boo xam ne képp koo xam ne bokk nga Serigne Touba da nga xam ne nii Serigne bi doxee rek mooy yoon wa kon yàlla na ko fi suñu borom bàyyi ba li nga xam ne mi ngi koy taxawee ci yoon wi di koy taxawee ci lislaam ji lépp mu yàgg koo def ndax ni ko mbakk yi fay waxee léegi rek dañ koy sakkanal ndax xam li muy jariñ ci yoon wi kon nag sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax di wax ne li ko fi yëkkati dana ko waxal boppam ndax du dara lu may soññ nit ñi rek ci liggéey bii nga xam ne magam ju baax ji sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar moo ci joxewaat ndigal yëkkati addiye yu bari def ko ci addiye sëriñ Touba tàmbulee ko wax ne li tax mu joxe ko it xam ne taalibe yi ñoo ko fi indi kon lu mu ci joxee taalibe yi ko def waaye mu ngi ci soñ ñëpp ba mu ko waxee ba tey itam sëriñ bi nee na dafa ñëw ngir soññ leen waaye yëg na ne sàgganu leen ci ndax boobu ba fii mu ne ca sëriñ bi ci boppam waxtu wu ne fu ne taalibe yaa ngi fay jóge di indi addiya moom mii itam fu ne taalibe yaa ngi fi bàyyi ko di indi addiya ci moom fii ci barab bii ci Masaalikul Jinaan itam ñi ñu fi bàyyi ñooñu itam waxtu wu ne ñi ngi fi indi addiya yi di agsi ci moom kon xam na ne ba mu santaanee ndigal li ba tey rek sàgganu leen ci yàgg ca waaye nag li ñuy wax rek waaw góor ki nekk ci aw yoon lañ koy wax te xam ne nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp ko sunu borom defal tawféex ba xiir la nga def ko war ngaa sant yàlla bu baax ndax lu suñ borom di tawféexale nit la ndax loolu ngeen wax léegi rek Sëriñ Tuubaa mas na koo leeral te mooy fi nga xam ne fa la ànd ak taalibe yi ndax suñ borom bi ba mu bindu ruux yëpp ci azal boo wax leen alastu bi rabbikum mboolem ruux yi nga xam ne dañoo nar a gëm dañoo wax ne balee ci ruux yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jug wax ne balee Sëriñ Tuubaa nag wax na ne foofee laa tàmbale di tànni sami taalibe moo tax képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Tuubaa na nga xam ne tànneef nga ci biiru tànneef Cheikh Mahmoud Bachir daana ko wax Sëriñ Tuubaa bindal la boppam wax ne faaza muridun xaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxbaabil ila nee na képp koo xam ne suñu borom wam mën na la ba jëmele ci man texe nga te nga xam ne mboole li nga doon bëgg yàlla daal ko defal loolu nag képp ku suñu borom defal tawféex ba boole la ci ñooñu war ngaa sant yàlla bu baax te Cheikh Abdoul Ahad Mbacke bu baax ma daana wax ne Sëriñ Tuubaa di liggéeyal ko yomb na lool ndax day féetewoo coono ba bàyyeel ak sag ba moo tax maa ngi koy wax sëriñ bi barkee ma ne ko la ma waxoon rek lay fàttali ci atamu mujj ma bi mu wootee liggéey bu jumaa ji dafa wax ne xam naa bu wér ci ne at mii melut ne am at war a mel mooy li ñuy tuddee ay crise léegi rek waaye mu wax ne ba ma koy wax de ump ma meloom at mi ni mu naqaree ump ma waaye nag mbay mu nangu xol yu nangoo ko gën a wóor te xol yi nangu dañ Sëriñ Tuubaa te dootuñ gàntal loolu nag liggéey bi ku ci ñëw da nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa defaat na ko ci bu baax na ngeen xam ne itam liggéey bi itam sëriñ bi la ko sëriñ bi teg ci loxoom mu tànn ñun ñëpp dugal ñu ci biir ñu nekkal ko ci ak mboolem commission bi nga xam ne tànn na ko ñu di ko ci liggéeyal waaye sëriñ bi liggéey bi ci loxoom la nekk teg nañ ko ci yoonu wér woo xam ne itam commission yi nos nañ ko ba mboolem lu ci dugg wala lu ci génn wala lu ñu ci jëf lu ne itam daa doon loo xam ne mbooloo mépp dana leer doontale xam nañ ne taalibe bu lu mu joxe rek da ko jox ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa fàtte na ko waaye nag yéen ñi ngi koy indil itam buñ sañoon fa ngeen koy def mu leer ci yéen naññi ndax damay faral di wax ne taalibe li ñuy joxe laaj ñu rosi te soxlawu ñoo xam fu ñu koy def waaye Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy jëf nag gisal na ko boppam Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu mas nay nett li benn taalibe boo xam dafa ñëw ci sëriñ bi yëkkati addiya yu bari jox ko sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa jël addiya ji teg ko nele xoolu ko ndax moom daw nangoo dara ci loxoom dul alxuraan nee na taalibe ba daal di xalaat ci xelam ne sama addiya ji li mu bare xanaa sëriñ bi da koo gisut
te Serigne Touba daa tontum xel Serigne Touba wëlbatikuwaat ne ko alam ya'lam bi anna Allah yara xanaa xamoo ne yàlla gis na ko. nee na fi ma toogaat di xalaat ma ne lii de mi ngi bëgg metti kuy tontum xel de nee na Serigne Touba wëlbatikuwaat ne ko allah yaxlu man xalaq. kon na ngeen xam ne mboolem jëf ju ngeen ci jëf rek Serigne Touba teg na ci bëtam takkum ci fay itam mboolem loo ci jëfoon ci lu baax da nga ko fàtte. kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp di ci ñaan itam ni ko sëriñ bi bëggee rek ndax moom la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek te Serigne Saliou daan ko nettali waxtu wu ne bi nga xamee ne Serigne Touba da koo sant kër Touba gi wax ko ne ko nag moo ko defal sàkkati weñ mu nekk 1 kilomètre ci wet gu ne fekk jamono jooju jamono ji naqari lool am ñu ñëw ci moom mel na lu koy découragé di ko wax ne ko muy li doon wax léegi rek ash-shaytaan ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha di ko wax ne ko damaa yaakaar ne dangaa xamut ni jamono ji naqaree war a sëriñ bi dafa xamut ni seng jafe ndax ñi ngi ci guerre bi mooy 14-18 bateau yi ñëwatut seng kenn mënatu koo gis fenn ci àdduna te xaalis it kenn mënu ko am te boo dajalewoon xaalis bi boo war a jënd seng itam doo ko gis fenn maam Thierno ne leen néewuma xawma jafe waayu seng de waaye yéen itam xamu leen Serigne Touba ndax wóor na ma ne Serigne Touba du santaani mukk lu dul am te duma sant mukkit lu ma dul def mu ne liggéey nañ kër ga ba mu àgg na ko sëriñ bi bëggee woon bañ noppee mboolem lañ doon liggéey kër ga lu ci ne ay tonn ci desoon loolu mooy liggéey Serigne Touba suñu borom moo ko tàggatal xol yi tàggatal kuru yi ba lépp lu baaxati ci àdduna te si àdduna rek suñu borom teg ko ci loxoom. maa ngi koy jeexale benn xisa bu yéeme boo xam ne ci Serigne Saliou laa ko déggoon dafa wax ne ci tubaab yi bi nga xamee ne Serigne Touba ñëw na gànnaar dañoo ñëw ci moom wax ko ne ko tey de gis nañ saa suñ la masaan ak kiise ba def la exil wala ñu téye la ci ay njort ak yu tuuma lañ ko tegoon tey nag dañoo gis ngay def loo xam ne yoon da koo tere mooy jaam yi ñu wax ne dañ leen di jënd ci Mauritanie loolu moom bu fekkente ne vérifié ne ba mu wóor na nga xam ne lu rëy moo ci war Serigne Touba ne leen yéen de li ngeen wax dëgg la waaye daa am tuuti lu ma leen ci bëgg a leeral mooy dama bëgg ngeen xam ne fii nga xam ne fi la xewe seenu tere àggagu fi te ñii ngeen di tudde ay jaam itam ba ma leen di jënd goreel leen moo tax ma jënd leen waaye jënduma leen ngir def leen jàmm tubaab bi ne tekk ba ci ak mën a ko li nga wax de dëgg la nii nga def de bu ko ñëpp defoon am jaam jeex ci àdduna Serigne Touba teg ca ne ko man lu may doyee jàmm ku gor yi nangoo doon say jàmm looy doyee jàmm foofu nag lay jeexale wax ji di ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom bàyyee ko fi lu yàgg lool te ànd ko wér mboolem njabootuk Serigne Touba gi itam ak taalibe yëpp Serigne baa ngi leen di sant di leen gërëm ci njiitalul Serigne Bakk yu fay mi nga xam ne moom la Serigne bi jiital ci seen kanam moom itam Cheikh Mouhamadou Mountakha nga koy sant bu baax ndax ba mu fi accès ba tey mboolem li nga xam ne war na ko ci diggante taalibe ko Serigne dara manqué wu ci waaye nag li ma waxoon léegi rek Serigne Touba moom ku koy jëfal na la wóor ne pay gaa gi sa kanam ñaan liggéey bi ak jàmm ba Serigne bi ñëw fi ubbisu ko ci ndigalu Serigne Cheikh Sidi Moukhtar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Mbacke yàlla na nga fi yàgg lool te wér.